أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. mbokk yi gannaaw bi ñu leen nuyoo gën jaa selli nuyoo te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. noo ngi amaati mbégte ci dikk ak yéen ci jotaay yi nga xamante ni baaxoo nañ koo amal ci biir weeru koor gi di ci nafarante ak yéen lenn ci attay koor. mu mel ni ñu ngi doon wax ci faratay koor ba jotoon a xamle ne ñaar la ñu jotoon a lim bu njëkk bi muy yéene. ñaareel ba mooy fegu ci lépp luy dogloo. li ñu santaane ku ca fegu nag mooy lépp lu aju ci bànneexu biir ak pëy. woor mooy fegu ci bànneexu biir ak pëy fi fajar fenke ba jant so te yéene caa jegeñ lu sa borom yàlla. kon nu tudd lenn ci yàq koor. bu njëkk ba mooy àggug lépp luy yol ca boliga. lépp loo xam ne day yol bu àggee ca bolig aji woor ji rekk kooram yàqu na. moo xam loola fu mu mën a jaar ci jaarukaay yi: gémmiñ, nopp, bakkan, bët, bopp, fépp fu likit mën a jaar ci barab yooyu bu àggee ca boliga rekk yàq na koor. ci niral, ki tuufaayu mbaa mu diw boppam diggante fi fajar fenke jàpp jant bu so gannaaw ba mu yëg caf ak loola ci ak boleem kooram yàqu na. bu doon ca guddi ga la ko tuufaayoo nag xëy di yëg caf ga du yàq kooram. ñaareel ba mooy àggug lépp luy yol maanaam liquide ca biir mbàq ga jóge ci jaaruwaay bu yaatu bu nekk ci ak suufam. ñetteel ba mooy àggug lu dul yol ca mbàq ga bawoo ci jaaruwaay bu nekk ci kaw. loo xam ne du yol bu àggul ca biir mbàq ga du yàq kooram. bu doon ca boli ga rekk la toll mu delloosiwaat ko yàbbi ko du wàññi dara. ñeenteel ba mooy àggug saxarus cuuraay wala saxarus coolooli wala sisaa xeetu saxar yooyu lu ci aji woor ji xëcc ba mu yegg ci ak booleem day yàqu kooram. bu dee nag xëcc ko nga xam ne da koo dugg ci anamuk not du wàññi dara. juróomeel ba mooy looju. aji woor ji bu loojoo ba wàccu génn ci moom ak kooram yàqu na ak donte wannaatu ca dara. bu dee am na lum ca wannaat nag kafaara da koy war ak doonte la mu ca wannaat da koo rëcc sax. bu dee loojuwul nag nga xam ne wàccu ma da koo rëcc rekk kon du yàqu ak kooram lu dul daa am lum ca wannaat. juróom-benneel bi mooy sëy maanaam mu kallaf mu dugal bopp zakaraam ci pëyum jigéen ju attana jote. aji woor ji fu mu tàbbalee zakaraam ci pëy moomu rekk kooram yàqu na ak doonte dara génnul ci moom sax. ci noonu jigéen ju bopp zakaras mu kallaf fàddu ci pëyam. bu dee góor gi nag pëy ma mu dugal zakaraam du pëyum ko attana jote mbaa jigéen ja zakaras a tàbbi ci am pëyam du zakaras ko kàllafe seen koor du yàqu lu dul daa am lu génn ca ñoom. juróom-ñaareel ba mooy mani yu mu génn mbaa mas yu maanaam bànneexu ci xool wala xalaat wala jonjoo ba mani yu wala mas yu génn ci moom. bu dee nag sababluwul génn ga niki muy nelaw gént ba am lu génn ci moom loola du yàq kooram. niki nga xam ne du ko yàq bu dee la génn ca moom gannaaw ba jàpp jotee bànneex ba ko génnee jiitu na fajar. bu dee nag daa bànneexu ba zakara sa taxaw waaye taxul dara génn ci moom li ibnu xaasim solo ci Malik ca alxutbiya mu doon aw gisiinam ca téere ba ñuy wax almudawwana mooy kooram day yàqu. waaye lu ñu sukkandikoo mooy li ashab solo ci Malik jëlee ko ci almudawwana mooy bu jugalee rekk te dara génnul ci moom kooram du yàqu.